أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم الحمد لله الذي فرض على الآباء والأمهات حسن تربية البنين والبنات وجعل الأولاد والآفاد والزوجات والأقوى الصغار والأقوات أمانة في يد القائمين عليهم من جملة الأمانات يسألون عنهم يوم الدين كما يسألون عن سائر الواجبات والمحرمات وإذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلثه صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له بعد مماته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد فما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu ci turu lislaam waaye nag di leen ziyaara aka màggal aka bàyyi xel ci weer wii nga xam ni moom la ñu nekk waaye nag di leen ziyaara bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi di aljumaa dal di leen ziyaara bu baax ci barab bu màgg bu tedd bi ñu nekk noonu leen ziyaare ci waxtu bu màgg bu tedd ñu nekk di sant yàlla subhaanahu wa taala ak di ko tagg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moomee nga xam ni moo farataal def ay baay ak yaay waaye def leen nag ginnaaw bi mu defee baay ak yaay def ay doom jële ca doom yooyu ay mbokk yu jigéen ak mbokk yu góor te yooyu yëpp yàlla am lu mu ci waral muy ab yar te yar boobu yàlla jël ko teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy waajur bu góor waaye nag sëf waajur bu jigéen ndax kenn ku ne am nga ci wàll ndax dana wax ni madarasa bi jëkk ci nit ki mooy waajuram wu jigéen ginnaaw bi nga xam ne suñu borom dogal na li am ci diggante waajuru góor ak waajuru jigéen bala cay sos ca muy tàmbalee ca waajuru jigéen ba comme ni ko alquran di misaal nga xam ne tàmbalee ca nutfa ba dem ca alaqa ba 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 luñ ca mudga ba ni ko suñu borom subhanahu wa taala li defe lépp ba nit ñi waxee ni wala si sawirukum fi larhami kayfa yasha bu ko defee nag mu melal leen ci biir loolu ñu tudde ruhmu nga xam ni fala doom ji di nekk ci biir waajuram mu jigéen fala suñu borom di dogale yéppam fa lay dogale ni kuy texee lay doon wala kuy texee di fa lay dogale ni ku am lay doon wala ku ñàkk waaye fa lay dogale ni maanaam moom bu juddoo kuy dox la wala du dox waaye fa lay dogale ni moom ku xees la wala ku ñuul fa lay dogale ni moom ku njool la wala ku gàtt waaye fa lay dogale ni ku fanam di gudd la wala koo xam ni fanam day gàtt kon loolu lépp suñu borom ma ngi koy dogale ci biir roxmu ba biir roxmu bu waajuram ginnaaw ba mu fa amee 120 jours yooyu ñuy wax nga xam ni mooy 120 jours yooyu kon ñeent fukk lay doon mu nekk yar boo xam ne foofu suñu borom a ko tàmbali woon ca biir waajuram ginnaaw ba nga ko defee toqma nii mu bàyyi ko ci waajuram bu góor mu di ci biir waajuram mu di ko defal foofu ay mbir yoo xam ni gone gi bu juddoo ci sensé rek day fàtte mboolem li doon def ci biir waajuram ndax nit ki bu nekkee ci biir waajuram amul kumpa ndax fi ndool boo demoon ci machine ba génneel la xale bi nga xam ne mii ci biir waajuram ak la mu fay def nga xam ni dafa mel ne yëpp fa la koy jàngee mouvement yi muy def ci àdduna yëpp day gis léegi-léegi ci biir waajuram mu ciy tuxoo
tuxuun yu yéeme léeg-léeg day nekk côté ab diir mu dem beneen côté loolu nag wax na ni comme ñi nga xam ñooy immigré li tax ñuy def loolu nga xam ne jamono boo xam ni tàngoor yu ñëw na ñu wuti fu sedd bu sedd bi ñëwee am ñoo xam sedd da baaxul ci ñoom ñu wuti fu tàng loolu mi ngi ko jàngoon ci biir waajur léeg day dem benn côté bii mu tàng jër léegi mu dem fee wuti fu sedd rek léegi gis ci biir waajur mu mel ne luy xëcc di jëm a jàng nàmp bu la ko doon génn ci machine gis xale bi ni muy def loxo yi yooyu yëpp kon bu génnee kenn du ko jàngal ndax moom bu génnee li nga ko njëkk a def mooy teg ko fa féete ween wa rek mu seex kon kooku jàngoon na ko waaye nag loolu bu demee ba màgg ba commencé di bokk ci li nga xam ne mooy monde bi lépp yàlla da koy fàttaloo dafay mel ne mus a xam dara kon suñu borom ku yéeme waaye nag lu yar bu foofu lay tàmbale waaye yar boobu bu juddoo mbokk yi ginnaaw ni nga xamoon yar bi waajuru góor yi ak waajuru jigéen yi ñoo ko seq waaye nag waajuru góor yi moo ci ëpp responsabilité ndax waajuru góor yi ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee daan ni képp ci yéen ab sàmm la te kenn ko ne lam doon sàmm danañ ko laaj kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kon nee noonu képp ci yéen ab sàmm la te ëllëg yamal xiyaam danañ ko laaj loolu mu doon sàmm lan la kon doom ji waajur wu góor war na koo yarub diine ginnaaw ba ko waajur wu jigéen xamee lu baax nàmpal ko defal ko lépp des ci kër gi moom it bu waajur wu góor yu génnee war na fexe ba fépp fu xale bi dem ak fépp fu muy dugg ak ñu muy àndal mu tànn ko baax xam ko baax waaye waajur wu góor yi moom moo yeyoo yarub xale bi moo xam góor la wala jigéen ba xale bi di mesure ba xale bi di am fukki at ak juróom-ñett bu dee góor a bu dee jigéen la wax na ni fukki at ak juróom yeneen ngir yi sax wax na ni góor fukki at ak juróom waaye dana wax ne bu demee ba at sax karaw ibt am na ñoo xam ne ñuy wax karawu naq mu ibt wala karaw poqtaan wala karaw sikkim bu demee ba nga xam ne sax karaw yooyu ñu xam ne mesure na yenn ngir yi la doon wax waaye ngir imam Maalik moom fukki at ak juróom-ñett la wax bu dee jigéen la mu ni bu fekkee dem na ba commencé gis mbaax mesure na kon ndekte yow bu tolloo foofu nag responsabilité boppam la yor léegi kon waajur yi seen responsabilité tegg nekk ci moom la ñuy àtte waajuram bu am téeméeri at ak moom mi am fukki at ak juróom wala jigéen gi am fukki at ak ñett te gis mbaax moo waajuram bi am ñeent fukki at te nekk ci kër gi sëy ñoo bokk benn àtte ci yàlla subhanahu wa taala bu dee góor a waxasi ba am fukki at ak juróom-ñett moo waajuram mu góor yu am téeméeri at ñoo bokk benn àtte ci yàlla subhanahu wa taala la yàlla tere waajuram mu góor yu la ko tere kon xale bi bu xasee ba mesure war naa xam fa mi teg bopp tànkam bu baax a baax a baax waaye du càggane kat sama baay ma deful nangam de bu fekkee dem nga mesure sa baay jàngalu loon yow jëlee sa effort bopp nga dem nga jàngi waaye nag la sa borom di laaj sa diggante ak sa baay moom sa diggante ak sa baay la waaye nag doo toog mukk naan sama baay deful ma nangam moo tax ma nekk déedéet loolu du lay ndax yow dafa am beneen mission bu sarté wu sa kaw mooy bi nga xasee bu mesure la yàlla teg ay daan kon bu fekkee ni toppoo yàlla wala li jënti woon noo toppee yàlla kooku sa diggante ak sa borom la sa diggante sa waajur xam ni yow da ngaa war a rendre compte ñaar sa baay dana rendre compte yàlla subhanahu wa taala loolu tax jàngalu la waaye yow it da nga rendre compte suñu borom subhanahu wa taala loolu tax di fu effort yoo xam ne moo ngi koy topp suñu borom subhanahu wa taala ci ginnaaw bi nga xam ne moo ngi mesure kon loolu yar la boo xam ni yar la bu nu war a góorgóorlu bu baax waaye yar boobu dana wax ni fi yadil qaa'imina alayhim min jumlatil amanat yasaluna anhu yawma diin kama yasaluna an saa'iril waajibaat wal muharrimaat nee na dañuy laaj nit ki ginnaaw waajuram moom lan lañ koy laaj mooy laaj ko li nga xam ni mooy ibaadaat yi comme ni nga koy laajam wala mi nga xam ni moo ko waroon rek kon moo tax mu ni doomu aadama bi bu fekkee ni faatu na jëfam yëpp dana dog ba mu des yett moo tax mu ni wa iza maata ibnu aadama inqata'a amalahu illa man sulasa sadaqatul jaariya aw ilmin yantafi'u bihi aw waladu saalih yad'u lahu ba'da al-mamaat nee na bu faatoo jëfam yëpp dog na ba mu des yett ñu ko yett yooyu yan la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kat dafay benn mu doon sadaqu jaariya nag mbokk yi li ko yenn saasal limee woon mooy teen boo ba nit ñi di ca naan wala yoon woo defar ñu di ca jaar wala foo def foo xam ne julliñ dana fa mën a jariñoo mel ne ab jàngukaay loolu la waxoon sadaqatu jaariya ba ca jëkk wala aw ilmun yantafi'u bihi wala nga jàngale woon xam-xam boo xam ne wala nga wàcc fi xam-xam boo xam ni jàngal nga ko ñoo xam ni ñeneen ñu dëkk seen génération seen ginnaaw dañ nañ ko mën a xamal
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu fi jógee saaba yi ba ñu fi jógee taabi'iin yi ñëw ñooñu ñoo tey diina ji mooy dox ba ak sa ci ñun kon ñooñu dañu bokk nañ ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon lim mu teg ci ñetteel ba muy aw waladu saalihan yad'u lahu ba'dal mamaat doom ju baax joo xam ni ginnaaw bi nga fi bàyyi ko mi ngi lay ñaanal doom ju baax joo xam ni ginnaaw bi nga fi bàyyi ko mi ngi lay ñaanal loolu nag kon luñ fàggu la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp li ñu waxoon ci départ bi rek gone gi bi mu juddoo ba muy mesuré diggante boobu nga wutal ko fa loo xam ni yow dootul sax réccu bàyyi bi mu am ndax léegi danga gis koo xam ni dana génn ci mbedd tey jii bu ñu ko laajee naa sama bàyyi damaa deful naa nga sama bàyyi ba tooñ kooku ma ngay réccu bàyyi ba ko yàlla subhanahu wa ta'ala jox moom ba ngay ñee beneen bàyyi di ñee bàyyi jàmbur te loolu mu nekk lépp tardement boobu waajuram moo ko yóbbee moo tax mu génn di ñee waajuru jàmbur di génn di sikkal ay waajuram donte sikkal waajuram wóoru ko ndax wax naka keroog ki di gon ci Omar ibnul Xattaab andaale doomam ndax doom ji dafa jëflante ak moom ndax da ko ëpp doole bi mu jëflante ak moom waajuru jàpp doom ji yóbbu ci Omar ibnul Xattaab bi ne àggee mu wax a wax ba ni ko doom ji def lépp bi mu noppee doom ji daal ni Omar xanaa am duñu ma may lu ma ci sànni muy ay kàddu ñu ne ko waxal liñ ci bëgg a sànni mu ne sama baay dafa fekk waajur yu yées ci waajur yu muutal bu ko fi waajur yu jigéen ba fu ma génn ñu duma ko tooñ samay morom ñaareel ba mooy sama baay jëngalu ma xamalu ma lu baax ñetteel ba mooy sama baay dama tudde turu ñaaw muy joxal ñu di ko tuddee gunóoru ménégal moom arab di wax joxal kon xale bi yoon saa sal meen responsable la ci bu nga wutal ko ndey ju baax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bismi rabbihi wala si xabu sala yaxruju ila nakida kon loolu alxuraan ko wax faw nga wut lu baax ndax yéen saa sal wax benn xakim boo xam ni dafa am ku dikk ci moom di ko yarloo doom joo xam ne ci ferro doom joo xam ni mu ngi xaw a dëgër tuut mu ne ko yaram wees na ba mu demaatee yoon mu di kat indi doom joo xam ni juddoo ko fer la mu ne ko yaram wees na ba ñu des mu indiwaat doom joo xam ne liir bu tooy la mu ne ko yaram wees na mu jaaxle ca lool mu ne ko yaram wees na ndax yaram mu ngi tàmbalee ci waajur bu jigéen la kon waajur ndekete yoo luy représenté xale bi la ci kaw suuf waajur mooy ki nga xam ne mooy siggiir gone gi bu génnee ci bitti waajur bu set la war a doon waaye waajur bu baax la war a doon waajur war a am ay critères yoo xam ni dana ko ci roy ndax ku sañoon boo génnee it kenn du la ñaawal ci sa waajur kon boobu mooy li nga xam ne mooy point bi ci jëkk ñaareel ba mooy bu juddoo xale bi ñaareel ba mooy bu juddoo ci kër gi laataan muy dem ca jàngu ba diggante foofu mooy amee juróom-ñaari at bay dal jàng foofu waajur yu jigéen wi dafa am lu mu ci war a ak moom ndax waajur yu jigéen xam na lu bari am na lu fekkee lu bari diggante boobu ba waajurum di am ci soxla ci waajurum bu góor di mën am ci soxla ci moom ba mën koo jël muy jàngi kooku waajuru jigéen wi war na sàmmonteeg xale bi di ko xamal lu baax di ko xamal wax ju baax di ko xamal ñi muy àndal waxoon na ko rek ñetteel ba mooy boo demee ba mësa boo demee ba am juróom-ñaari at waajuru góor yu jël ko nag yóbbu ko mu dem jàngi kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na xale bu amee juróom-ñaari at na nga ko dugal néegu góor na nga koy dugal yóbbu mu jàngi ok kon waajuru góor yi loolu responsable dam dugg na fara responsable dam dugg nag ba mu mësa kon waajuru góor dafa mel ne moom dafay diis ci moom lool kon yar bi lu war la moo tax mu ni doom jooju nga fi bàyyi nag muy doom ju baax ci leen la wax sadaqatul jaariya mooy ñetteel bi doom jooju ba nga fi bàyyi ba mu juddoo jaar nga fa nga ko war a jaare ba mu màgg wóol ba di ko yow waajur yi ni ko tëf mu di la ñaanal nga nekk mu di la jariñ nga ñàkk fee nekk mu di la jariñ ka nga xam ne bu mu fi nekkee mi ngi lay jariñ bu la gisatoo da lay gën a jariñ ndax sa yërmande ji mu amoon ci bu ngay dund ak moom ngay def ak ci moom diggante baax moo xam ne lii mu nekk kat ak lii ko am ay maram di ñee kat ci yow waajur bu baax yaa ko waral kooku dana gën a fonk waajurum woowu waaw ndax xale beeg waajur yi dañoo am maanaam règlement de compte léegi da nga dégg ñu naan diw kat ku yeb waajurum bu góor moom de da koy wax lu ne waajur mu góor da koo jërëriwul fu mu ko war a jaarale waaye bu ko jaarale woon fa mu ko war a jaarale du ko yeb mukk kon règlement compte day am seen diggante léegi-léegi mu ne ginnaaw loolu yar boobu nga xam ni moom lay yarlu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xawaida nga xam ne mooy womal képp koo xam ne rek yaa ngi ci diina ji képp koo xam ni yàlla wàccee na la ci kaw suuf sax womat boobu la Yonent sallallahu alayhi wasallam la yàlla wax ni dama Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy sa guide nga xam nga nangu ko ak ñàkkoon nangu waaye mooy sa guide rawatina ñun jullit ñi Yonent bi ci la doon yare ay waa këram di ci yar saaba yi jóge fa di ci yar ñi nga xam ñu leen topp ba ci taabi'iin yi nga xam ne daneen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daneen daan yar ci li ñu tudd al muamalat nga xam ni moo la ñu tuddee aada yi ak li ñu tudd al ibadat nga xam ne mooy jaamu yàlla gi ni nga koy defee ak muamalat sa diggante sa jëflante yi nan lañ ci defee loolu lépp ab yar la waaw ndax nit ki bu fekkee ni amutub yar ñaare du mën a jëflante ak ñu bari waaye gone kat ndeke boo gaawee jëm ci moom fexee def ci moom lu baax dana xam lu bari comme ni ko sëriñ ba waxee woon
waaw wajtanibu majaalis saqaawa majaalis saqaawa duñ wax ni jotaay yu ñu texee di loolu du déggin wa majaalis saqaawa mooy jotaay bu texee di jëmmi jotaay bu mooy texee di waaye ña fa nekk kenn mu leen tudde ku texee di waaw kay ndax sëñ Mbay Jaxate mi ngi wax ci benn wala faram di wax ni murit bu bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit dëgg yombul la yombay nga wax ni man ab murit laa te doo am murit dëgg yombul la yombay nga wax ni man ab murit laa te doo am murit nag mooy murit laa ki na ma dem ci yàlla la yombay nga wax ni man ab murit laa te doo am murit ku tàggoogul ak soxla kay du murit ki tàggoo gi soxlaa di ngën ji murit fabal sab sëriñ teg fa sab xol xalam ba far fàtte say mbir kon ngay murit kon nit ku fekkee dafa am lu bëgg faw muy xool jamono ji ni muy doxe ndax dafa am koo xam ne dañ ko waxoon daan ne ko yow noo def ba yaru kenn yëru ko de ay waaj ndax fekk fi waajuram ba ko yar ñu ko noo def ba yaru mu ne damaa xool jamono ji ni muy doxe ma xool ñi nga xam ni seen mucc ak ñee gin leen di ñee ak war ma gin leen jox fan jaar ba am loolee ma jaar foofee ma xool gaa yi nga xam ne sikkal gën leen sikkal ak toroxal gën leen toroxal fan jaar ba leen toroxal yooyu ma tegg yoon wee du ma fa jaar kon ndekete yow nit ki bu fekkut waajur sax ndeke bu demee li ma doon wax léegi bu amee ba am 18 ans kooku kon dafa war a def ay effort ngir mu jéem a def boppam nit ku baax waaye warul toog rek nan sama waajur jër li mu ci yoon kooku moom dafa am na lu muy lay ak suñu borom subhanahu wa taala ëllëg kon ndeke yar xale yi lu war la waaye moo tax mu ni wasalullahi min fadli inna allaha kaana bi kulli shay'in alima kon dafa mel ne yàlla mi ngi ñuy yarloo waaye nag yar bi ñu yaroo moo ñu gën a xam ndax dani wa ahsanu tarbitahum kaana shakiran li anamillah mustawjiban lillah yasidu minha wa asalullaha min fadli inna allaha kaana bi kulli shay'in alima yàlla dafa sant ci ñuy rafetal di yar suñu njaboot waaye yar googu boo leen yaree njaboot gi di xéewal ci yow nga ñàkk leen yar mu doon lor ci yow moo tax mu ni wa amal fadail ala insani bari islam akbaru min an yubarika allah lahu fi awladil banin wal banat alayka ayyuha al muslim haqqun wajibun lillahi la tuaddi ila iza tamassaka bi din wa man aqwa alayka an ta'budu la tushraka bihi shay'an wa an taqum bi amri fi alil banin nee na yàlla day laaj li gën a màgg ginnaaw lislaam bi mu jàllee muy ki nga xam ni dafa yar ak njabootam teg leen ci yoon ginnaaw lislaam bi la yàlla jox bi nga ko jëfandikoo la ci gën a màgg boo noppee mooy jël sa njaboot teg leen nag yow fi nga jaar loolu moo ci gën a màgg moo tax mu ni loolu waajib la yar njaboot waajib la te yàlla du la dëgëral mukk ci sa ginnaaw loolu sa njaboot nga teg leen fu baax yàlla mi ngi dëgëral sa ginnaaw sa njaboot nga teg leen fu baax boo fi jógee ci ngay am lu dëgër yow waaye boo deful loolu yow sa ginnaaw mënut a dëgër ndax bari naa ci kër yoo xam ni bu borom kër ga demee rek kër ga fantasy wu lu koy waral mooy dëleen tegul woon ci yoon ba kenn ku ne xëcc jëm benn côté te loolu la ko waral mooy ñàkk leen teg rek ci leen kon yar bi nekk yo waajib la moo tax mu ne wa man haqqu alayka an ta'buda la tushrika bi shay'an wa an taqum bi amri fil ahli banin kon loolu lu war la ci ak ci ñoñ wi ginnaaw sax dafa jël ay doomam waaye ñooñu mooy lu ci mel ne jarbaat yi lu ci mel ne sëtam yi yooyu nga xam ne ñëpp dañoo aju ci moom ba ci nijaay yéeg yëpp koo xam ne rek moo ko féete kaw te war ko mën a yar kooku war na ko mën a yar ala kulli haalin moo tax mu ne falaa tatraku ma'alatan yatafakkarun annaas aw yattabi'una man laa xayra fii min al-uswat wal fasiqina wala yajuru laka an tatrakuhum amalan aw tada'u lahum alhablu ala gharibi fa yaquduhum iblis wa tasuquhum shayatin nee na bu leen bàyyi mukk jumtukaay boobu nga xam ne mooy la yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyee muy yar bi ni war a yar xale yi waaye bu leen ci weddi it na ngeen toog nit li nga waxee lu metti metti xale bi lu metti metti na nga ko yar lu metti metti na nga koy moo xam na nga koy yar da nga koy yar di ci am yare ñeneen ndax léegi-léegi boo yaree sa doom ñaare boo moytuwut comme loi yi nga xam ne bu dee Sénégal sax tane na waaye bu dee yeneen réew yi sa doom fa nga ko bëgg a teg ñaare bu fekkee da ngaa bëgg a jëfandikoo ci neenam duñ la ko may moo tax mun la moo xam fa nga nekk ña nga lay may ci nga mën a jëfandikoo sa doom ni nga ko bëgg a yare wala may ñu ko waaye yow na nga jéem a yar sa doom rek moo tax mu ni lu dul loolu mën na mujj bokk ci faasix yi faasix nag kàccoor la waaye ab jullit lay wuyoo mi ngi mel ne al munaafiqiin moom ab jullit lay wuyoo te kon sa doom bul ñaan mukk mu bokk ci yooyu ndax réew mi boo xoolee léegi li tax ñi nga xam ni ñi ñu tëdd porteur voix yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñenn ñi da ngay dégg ñoo xam ne dañuy tudd lu ñaaw di ko jëme ci suñ kilifa yi loolu li ko waral mooy amuñu waajur waaye loolu nag ay loi la yoo xam ne ñoo ngi koy watee ci bitim réew nga xam ne tey jii boo demoon ca seen église yi gën a mag
boo demee ci église yi gën a mag amatoo fa lenn loo mën a roy ci la nga xam ne moom la Seydina Isa indi woon dem nañ ba koo xam ne day dikk ci église bi signé daal di góor jigéen laa bëgg a doon kii dikk ci église bi signé daan damaa bëgg a doon franc-maçon kii dikk ci église bi signé ak la muy signé loolu lépp na ñu jël ko teg ko kon léegi dañ ni la nga xam ne moom la fi bàyyi woon nga xam ne mooy guide ba fi nekkoon muy Isa ñu ko daan xool kooku nekkatu fi léegi daal kenn ko yaa xool sa vie privée bopp nga nekk ca loolu neex nga nekk ca ñooñu nag dem ba jàpp léegi kenn amatul personnalité ci ko suuf ñooñu ñoo commencé di jëkk a jànni sunu mag ñi ak di wax lu leen neex fa la tàmbalee nag ba rotaas baax si Sénégal booy seetaan ci réseaux sociaux yi léeg-léeg da ngay dégg koo xam ni am na kuy wax Moussa Camara ñu bari war nañ koo xam lu bon lay tudd ci sunu sëriñ si ana kooku tey ji kan mooy responsable boo xam ne yaa ko war a mën a jël teg ko ci yoon mooy suñu gouvernement képp koo xam ne dangaa dikk ndax fi mu doon nii képp koo xam ne dangaa tax woon guyaar gi wax loo xam ne da nga koo wax ci Macky Sall tamit wax joo xam ne wax ju junni la balaa jant bi sax dana la jël si kon foo mën a nekk ambassade ba fa nekk war nañ koo mën a yabal ci xale yi nga xam ne ñi ngi wax ci mag ñu ci lu yoon ñu facilité jël teg leen ci yoon noonu la am réew di doxee bu fekkee bëgg nañ ñëpp am jàmm lan loolu la ko waral mooy xale yi wax loolu mooy dañ leen a yërul woon kon yar ak njaboot moo tax mu ni waajib la njaboot gu boo leen yaree danaan maa tegu ci yoon ba li nga bëgg da nga ko am waaye da ngay dégg ñu naan sa doom nga ci nangam te du la neex te yow yaa ngi doon nit bu baax sa waajur yar la teg la fu baax waaye sa njaboot kët am na ci ñoo xam ne ndax dañuy wax kër gu ne am na lu fa yàlla def mën nga am ñu baax ndax dañuy wax ni sax bu fekkoon da nga am fukki doom juróom-ñeent ñëpp daal di dëng benn jub ci sant ko yàlla mi la ko jox ndax mooy mu xalib bi kon bu ko defee xam naa sax duñu jàll ci ñaareelu xutba bi benn xutba bi rek lay dox lay joteyam ndax waxtu yu moo ko mayewul man naa mu dikkaat ci yeneen jamono dañu fi gën ndax ñaareelu xutba bi am na solo lool kon lépp loo xam ne wax nañ ko ci wax ji mu jub ñu sant ko yàlla subhanahu wa taala lu ci dëgg ñu xam ne ci ñun la wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin